abonneel te activer cloche de notification bi ndax nga mën a jot sunuy vidéo saa su ne boo paree nga partage ko ak say xarit. saaga dañ koy tere yoon moo ko dàq képp ku saaga dañ la war a teg ci yoon nga bokk parti politique nga ñàkk bokk parti politique boo nga bokk opposition nga bokk parti au pouvoir ngay góor ngay jigéen ngay mag ak ndaw Sénégal saaga dañ koy tere yoon moo ko dàq boo saagawee ñu jàpp la du kenn moo la jàpp yaa jàppalu sa bopp te ñun dañoo ñëw wax jubal jubbanti et donc yoon dafa war a def liggéeyam moo tax d'ailleurs maa ngi féliciter le gouvernement du Sénégal maa ngi féliciter président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndaxte munoon na def ni ki fi nekkoon président Macky Sall teg concam ci dossier bi ne Azoura du dem kaso maa ngi féliciter le premier ministre Ousmane Sonko ndaxte li ñu jaayoon sénégalais yi wane na ko ndaxte mënoon na ne damay teg sama conc ci dossier Azoura. mais moom premier ministre ñu ne gont na dem ca kaso ba doon ko seeti Azoura est-ce que. Chérif oui. à un moment donné ci waxtaan. oui il faut nga xam l'essentiel. de l'accessoire bàyyi ma eggali. il faut nga xam lépp non yaa ne. waaw mais loolu mën nañ si ñëwaat. du loolu moo am solo parce que pas laisser poser ma question. ci mais da nga ma njëkk a poser question maa ngi tontu. tontu nga oui. nga bëgg a indi leneen loo xam ne conc c'est la même chose ñu ngi ci kiiwu déjà yow da nga ne Macky Sall da ci daan teg concam. mais mon Dieu Chérif premier ministre président Pastef dem seeti militant wam bu ñu tëj kaso noo ko mën a méngalee ak teg conc Chérif yow itam. parce que bàyyi ma pose sama question. non mais au moins bàyyi ma tontu. Chérif tontu la non là nag moom je suis excédé Chérif. non Chérif tontu la non tontu je peux même pas répondre. Répondez après moi je pose ma question. C'est pas possible. Non répondez allez-y répondez après je vais poser ma question. Chérif c'est la quatrième fois que je me plains du fait que chaque 5 secondes yaa ngi may dagg. waaw d'accord allez-y répondez. Chérif je suis désolé mais li mënul nekk. Répondez après man dinaa poser sama question allez-y. Excusez-moi bu fekkee yow da ngaa bëgg Sénégalais yi dégg sa baat. mais jëlal micro bi nga continuer wax. man je crois que man da nga ma invité pour que Sénégalais yi xam sama gis-gis ci tomb yi. mais yow yaa ngi am taxawaay boo xam ne je n'arrive plus à parler. mais kii li interview la quand même man boo waxee mën naa la. mais chaque 5 secondes Chérif. du 5 secondes waaw léegi da nga ne su Macky Sall doon teg coon ci. wala duñ bàyyi justice. Chérif lii mënuma sawar ñëw ci émission GFM dans ces conditions là. non je peux même pas. ah non ça n'a rien à voir avec GFM waaye répondez après man dinaa. muy GFM muy fu mu munti doon c'est pas possible. ah non mais attends Chérif lii bu ñu nekkoon ci match football ñu ngi naan mais kii arbitre bi mu ngi sonal joueur bi. non du arbitre c'est pas une confrontation interview la. non dama ne arbitre. oui waaw léegi mën naa